yéen a ngi ci suuf su am sécurité suuf boo xamante ni ilaa yawmi diin dajjal du fi dugg. dajjal benn mbindeef la boo xam ne yàlla moo koy bind am ay critères yu daje ci moom. critères yooyu moom dina mës a ñëw jamono bu ñëwee jamono ci fan yu néew yi muy def ci àddina amul benn place ci biir ci kaw suuf fu mu dul jaar écrasé la fa nekk yàqati ko li muy rey ci ay nit kenn du xam nu mu toll ñi muy tubbiloo ci ay jullit kenn du xam nu mu toll. dajjal moomu ba ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na xale bu nekkoon fii ci Madina bu ñuy wax Saafi dañ ko daan tuumaal ibnu Sayaad xale la woon bu yéeme boo xam ne kenn xamul fu mu askan Médine yëpp daan muslu ci moom ak di ko moytu parce que dafay liir li nekk ci sa xel dafay xam la nga defoon démb day wax lii waaj a ñëw buy dox ci suuf si bu gisee léeg-léeg mu jekki-jekki ne leen fii bu ngeen ko gasee gis fi nangam léeg-léeg mu dox ci suuf ba yàgg ne leen fii dañ fee suul diw sàngam lim daan gis kenn xamul lu mu doon xeeti wax yim daan wax dafa demoon ba dépassé waa Médine am na sax ñu yaakaaroon ni yonente la ci yahudi Sayaad moomu dem na ba xibaar bi dépassé waa Médine ñu ñëw wax ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi sax mas na ànd ak Sina Omar ibnul Xataab benn bés mu ne ko dama bëgg a xam leen na ci ay mbiram nañu dem ñu xool ko ñu ñëw ba fi mu dëkk ndax dafa am waxtu woo xam ne bu mësaana toog day wéet moom dong di wax te li muy wax kenn xamul lu mu doon ndax du arab saa sallam di def ndànk di dox ci ginnaawam di ko jege si ba ñëw ba sëpp ko ba mu commencé di expliquer rek yaay ji génnee ci bâtiment bi mu nekkoon ne ko yaa Sayaad yaa Saafi Muhammad maanaam Muhammad mi ngi ci sa ginnaaw mu ne bëreet tiit wëlbatiku gis ko muy yonent bi mu noppi keroog yonent bi laaj na ko ne ko yow Saafi ndax gëm nga ni man yonente laa mu ne tekki ba yàgg ne ko gëm naa ni yonente nga ci ummi yu ne yi maanaam ci arab yi kese ne ko yow nag ndax gëm nga ni man yonente laa yonente bi ne ko maa ngi muslu ci li nga wax man gëm naa yàlla ak yonente waaye bëgg naa laa laaj lan ngay gis lan moo lay dikkal mu ne ko man li may dikkal day wax dëgg day wax fen léeg-léeg mu jox ma xibaar mu wér léeg-léeg mu jox ma xibaar bu wérul mu ne ko ndax di ngay faral di gis mu ne ko damay gis lu ne mu ne ko lan nga ma mën a misaal ci li ngay gis mu ne ko bokk na ci benn trône benn arche chaise boo xam ne dama koy gis ci digg ndox jamono ju nekk yonent bi ne ko chaise boobu ngay gis mooy chaise u Iblis foofu lay trôné yonent bi ne ko dafa am lu ma la dencal ci sama xel ndax xam nga ko fekk lam ca jublu mooy baatu duxaan Saafi toog ba yàgg ne ko dux yonent bi ne ko mbir yi dafa jaxasoo ci yow daal di koy romb dem Seydina Omar bi ñu avancé tuuti mu ne ko ban baat nga ko doon laaj mu ne ko duxaan laa ko doon laaj mais genn wàllu baat bi la jàpp dux nga gis ne ba ci li nekk ci xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan essayer lire ku yéeme la woon Makka dañu koo ragaloon ba mu jéggi dayo Seydina Omar mës na toog ci kanamu yonent bi giiñ ci yàlla ne kii mooy dajjaal yonent bi waxu ci dëggalu ko weddiwu daf ci maandu ndax mbiru xale bi dafa lëntoon ci xelam déglu na wax yu ba tàyyi waaye yàlla leeralu ko dara ci xale boobu ba ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam di génnee àddina mi ngi fii ci biir dëkk bi dem na ba mës a dajeek Ibnu Umar ñoom ñaar ñu jàppante ci mu di ko tuumaal ne ko yaay dajjaal loolu naqari ko ba tax mu ñëw fekk fi Seydina Omar ibnul Xataab toog mu tuub dugg ci diinal islam at ma ca topp mu ànd ak jullit ñi dem aji bi muy ñibbisi ci yoon bi Abi Saïd al-Xudri nee na dañu ñëw ba àgg ci benn pak nee na ñu ngi sonn ñëpp toog waaye kenn ñemewu ko donte ne tuub na jullit ñi kenn ñemewu la wéetoog moom ñëpp dem beru ci yeneen i place bàyyi ko mu toog moom kese nee na ma ñëw toog ci wetam ñuy waxtaan muy confié wu ci man ne ma Abi Saïd dafa am lu ma metti parce que jullit ñi dañ jàppe ne man dajjal laa te yonent bi moo waxoon ne dajjal du dugg ci Makka ak Madina te man Médine laa dëkk te aji naa dugg naa Makka waxoon na ni dajjal du am doom te am naa ay doom waxoon na ni dajjal du aji Makka te man dem naa Makka dugg naa aji naa donc lan moo tax ngeen may tuumaal ci ne man dajjal laa Abi Saïd piégé ko ne ko ndax yow buñ la defoon dajjal di nga ko nangu maanaam tey bu la yàlla nattoo woon nga nekk dajjal est-ce que di nga ko accepté mu ne ko waaw bañu ma nekk dajjal
te amul benn jullit bu bëgg doon dajjal mu ne ko ndax xam nga fu dajjal nekk actuellement fii may waxee ak yow mu ne ko xam naa fi dajjal nekk xam naa turu ndeyam ak turu baayam ak kañ lay génn xam nga tuumaal na boppam Abi Saïd daal di dajale ay wóolisam daal di daw bàyyi ko moom dong mu toog xale boobu ci boppam daje naag fii ci marché bi Ibnu Umar gis ko mu soppeeku ba benn bët bi daal di mujj a fatt benn bët bi rek génn Ibnu Umar xool ko ba yàgg ne ko da nga soppeeku lan la lu tax nga changé yow li ñuy wax dëgg la yow yaay dajjal ñu werante ci ñoom ñaar ba mer Ibnu Umar yëkkati yat bi mu yore woon dóor ko bi mu ko dóoree mu xaacu ba suufu Medine di yëngatu ñu gis ko mu commencé gonfler di neewi di dépasser limite bi ko yàlla bindee woon Ibnu Umar bàyyi ko fa daw bi mu ñëwee fekk Xafsa sëram di soxna Yonent bi alayhi salaam mu nettali ko mu ne ko moytul ndax Yonent bi waxoon na ni dajjal li koy tax a génn mooy mer dañu koy merloo mu génn kon moytu leen Saafi ibnu Sayaad moytu leen ko bu baax a baax ci noonu la ñu koy wattandikoo ba benn xare bu metti bu amoon fii ci biir Madina am ci xare boobu la disparaître kenn gisu ko ba fii may waxee ak yéen xool nañ ko ci ñi dund gisuñu ko xool nañ ko ci lim bi faatu gisuñu ko kenn xamul fu mu nekk kaw ak suuf mooy dajjal wala du dajjal ba fii may waxee ak yéen kenn mënu leen ci wax lu leer ndax Yonent bi daf ci mandu woon ci xare boobu mu disparaître xare la boo xam ni bi Yonent bi génnee àddina ba am juróom fukki at ak ñaar xare boobu sogaal ndax ba Muawiya génn na àddina ba doomam bu ñuy wax Yazid remplacé ko nekk ca Cham Abdullah ibn Hanzala jóge Madina fii dem dem Cham ànd ak juróom-ñetti doomam bi mu àggee Yazid teral ko yëkkati 100,000 dirham may ko doom yi mu àndaloon mat nañ juróom-ñett ku ci nekk mu jox la 18,000 dirham teral leen ñu nekk fa ay fan ñu ñibbisi bi mu ñëwee waxtu julli jot mu dugg ci jàkk Yonent bi fekk fa jullit ñëpp ñu saafante ak moom nammanti ko ak moom ne ko fa nga demoon loo fa jëlee mu ne dem naa ba ñëw jox nañ ma fa ay teraanga mooy lii ak lii waaye de bu ma yàlla mayoon